asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax ñu ñëwaat nag ci beneen leçon beneen vidéo sempre ci test per lingua italiana bi tey ñu war a def beneen prova di comprensione orale mooy loo xam ne ki koy liir ki nga xam ne mooy def examen bi fee lay taxaw yor ab feuille di ko liir ci kaw yow doo xool li muy liir na doo ko xool maanaam li ñuy bind fi ci écran bi yow doo ko gis moom moo koy liir ci kaw nga diglu ko bu baax boo noppee nag dem tontu réponse yi joxe réponse yi ci suuf dañ ko def insieme bi pour ngeen comprendre def nañ ci ñaar xaw ma ñett léegi tey ñu war a def la sicurezza sul lavoro maanaam sécurité ci liggéeyukaay bi fi ngay liggéeyee in Italia ci Italie da alcuni anni ci yenn année yi maanaam ay at yi maanaam xaw naa duré è in vigore una nuova legge che obbliga l'adozione di particolari misure di sicurezza sui luoghi di lavoro mu ne dafa nekk en vigueur maanaam dañoo dugal benn loi bu bees boo xam ne dafa obligé ñu adopté maanaam ñu jël ay matukaay ci li jëm ci wàllu sécurité ci fi nga xam ne fi ngay liggéeyee l'uso delle misure di sicurezza sul lavoro rappresenta un dovere per i datori di lavoro e un diritto irrinunciabile per i lavoratori mu ne utilisation mesure yooyu noonu sécurité mu ne dafay représenter benn devoir pour ki nga xam ne moom moo lay embauché datore di lavoro mooy patron bi la embauché ba pare nekk benn diritto benn droit boo xam ne irrinunciabile mënu si ko bañal lavoratore bi maanaam booy liggéey foo xam ni day am loo xam ne mën naa daanu sa tànk gaañ la wala mën naa dagg sa loxo maanaam gaañ yi nga war a sol dali sécurité yi nga war a takk sol sa tànk ak casque yeeg yooyu yëpp obligatoirement dañ la ko war a jox maanaam su droit la nei cantieri delle costruzioni è diventato obbligatorio l'uso di appositi caschi protettivi ci chantier yi nga xamante ni per construction bu tabax la dafa obligatoire nga utiliser yenn casque yi nga xam ne dafa lay protéger è diventato obbligatorio indossare scarpe e guanti protettivi se c'è il pericolo di caduta di oggetti pesanti mu ne maanaam dafa obligatoire dafa daal di doon obligatoire indossare mooy sol scarpe dàll ak guanti ay gants protettivi yoo xam ne daf lay aar bu fekkente ni dafa am danger boo xam ni maanaam foofu ngay liggéeyee lu pesante lu diis mën na faa daanoo pour gàññi waaw bu fekkee daa ne foo xam ne yu diis rek fa nekk da nga war a sol ay gants takk ay dàll sécurité sol ay dàll yoo xam sécurité la è anche obbligatorio dotare l'ambiente di lavoro di estintori mu ne dafa tamit obligatoire ñu dotare maanaam ñu installé ñu def ci ambiente ci bërëb bi nga xam ne fa lay liggéeyee li ñuy wax estintore mooy li nga xam ne bu amoon luy lakk ci jitaa bi moom nga koy fayee waaw li nga xam ne moom lañuy fayee tàkk-tàkk yi se ci sono materiali infiammabili bu fekkente ni fi ñuy liggéeyee dafa am lu infiammabile loo xam ne dafa yomba tàkk comme lu mel ni essence wala lu mel noonu loo xam ne bu ko dara jàppee rek day dem mu ne foofu war naa am estintore obligatoirement se il datore di lavoro non rispetta la legge sulla sicurezza può essere punito con severe sanzioni penali mu ne datore di lavoro mooy patron bi bu fekkee respecté loi bi nga xam ne moo jëm ci sécurité mën nañ ko punir mën nañ ko teg ay daan yoo xam ne yu sévère lay doon penal yu sévère i lavoratori invece lavoratori muy liggéeykat yi ñoom tamit sono obbligati all'iscrizione all'INAIL ñoom dañoo am obligation def inscription ci fi ñu woowe INAIL l'INAIL fornisce un'assicurazione contro gli infortuni sul lavoro mooy INAIL dafay joxe assurance contre gaañu-gaañu yi ci bërëbu liggéeyukaay infortuni mooy gaañu-gaañu waaw bu fekkente ni yow laboratoire da ngay liggéey da nga ba pare ñu inscrire la INAIL boo gaañoo ñoom ñoo lay assister di la fay keroog di la faj tamit ba keroog ngay mën a liggéeyal nonostante l'entrata in vigore della nuova legge in Italia sono ancora molti i lavoratori che subiscono infortuni anche molto gravi a causa dei pericoli che ci sono sul luogo di lavoro mu ne malgré loi boobu nga xam ne indi nañ ko loi bi nekk na en vigueur nga xam ne fii ne mi ngi dox Italie mais ba tey Italie ay laboratoire yu baree bari ñu ngi subir ay infortuni maanaam ñu ngi am ay gaañu-gaañu même sax ay gaañu-gaañu yu garaaw te li koy indi mooy danger yi nga xam ne moo nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi
léegi mbokk yi ñu daal di jàll ci question yi ak réponse yi. léegi fii ci kaw dafa wax ni in Italia a B ak C nga war a répondre mu ne non c'è una legge sulla sicurezza nei luoghi di lavoro mu ne Italie amul sécurité ci amul ab loi boo xam ne day wax ci sécurité ci bërëbu liggéeyukaay yi. è falso, kon fii doo fi def dara. Il lavoratore non è protetto dalla legge mu ne lavoratore bi loi bi protégé wu ko déedéet è falso encore. C'è una nuova legge sulla sicurezza nei luoghi di lavoro questo è vero. Fi ngay segnare fi ngay def ab croix. ñu jàll ci suuf mu ne l'uso delle misure di sicurezza sul luogo di lavoro è facoltativo mooy loo xam ne du obligatoire bu la neexee def ko bu la neexee fañ ko def loolu mooy facoltativo non waxul loolu. ñu dem ci réponse B mu ne è un dovere dei lavoratori mu ne devoiru lavoratori dovere mooy devoir mooy loo xam ne dañ ko war a def. diritto mooy droit mooy li nga xam ne dañ la ko war a defal. léegi nee na ab devoiru lavoratori la è falso déedéet waxuloon loolu. è un dovere per il datore di lavoro è un diritto per i lavoratori maanaam devoir la pour ñi nga xam ne ñooy joxe liggéey datore lavoro mooy ko xam ne day joxe liggéey ba pare nekk droit pour lavoratore bi moom la ñu war a defal mesure de sécurité yi è vero. ñu jàll ci beneen mu ne nei cantieri delle costruzioni ci bërëb yi nga xamante ni fa la ñuy tabaxee costruzione mooy tabax si deve impiegare il casco protettivo mu ne da nga war a takk impiegare da nga war a utiliser casque bi nga xam ne moom moo lay aar. è vero yi vero la. mu ne non si deve impiegare il casco protettivo è falso. si deve impiegare il casco da motociclista mu ne casque yi nga xam ne moom la motocicliste sol moom nga war a takk yi nga xam ne borom moto yi teg seen bopp déedéet dafa am casque boo xam ne obligatoire spécial pour chantier la moom nga war a def sa bopp. l'INEL tamit mu ñëw indi ci ay demande fornisce l'assicurazione della macchina mu ne dafay assurer macchina auto véhicule è falso. fornisce un'assicurazione contro l'infortunio sul lavoro è vero maanaam moom assurance bi muy joxe contre infortunio la maanaam day tax nit ñi def ñi nga xamante ni ñooy liggéey buñ amee gaañu moom moo leen di assister moo leen di dimbale kon di vero la. è un'impresa edile mu ne INAIL impresa edile la è falso. léegi mu ne oggi in Italia jamono yi ñu nekk ci biir Italie non ci sono più infortuni sul lavoro mu ne infortune amatul ci liggéeyukaay yi maanaam kenn gaañootul ci liggéeyukaay yi è falso ba léegi ni leen gaañu. ci sono pochissimi infortuni sul lavoro mu ne li am ci ay infortuni ci lavoro bariwul sono pochissimi dafa tuuti lool è falso. ci sono ancora molti infortuni sul lavoro sì infortuni yi ancora mi ngi bari ba léegi è vero. kon yi ñoo nekkoon réponse yi kon mbokk yi ñu yemale ko fii bu beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf